bëgg a wàññi toujours ci wàññi. Biddéew. waaw yaay. Guèye Abane yaa ngi sa waañ. waaw maa ngi Biddéew buuru waañam kaay ma tàggu la damay daw léegi ñëw léegi. waaw. looy togg tey sax. pilon pané. pilon pané. dana bari dana neex dana sell lu sakkan rek ngay togg. mais xam nga lan la laisser aller dafa am tuuti ci seen kër gi. ñëppay dugg di lekk te duñu am intimité te dañ koy soxla nag des fois nous sommes 4 man yow Maas ak maa Anta te maa Anta lekkam bariwul bu kenn fëggee heure lekk xool ko bu ko ubbi dégg nga maa ngi dem maa ngi ñëw panel ba mu neex nag Guèye Abadi borom ñaari Abadi yi kenn du yow. Bonsoir. Bonsoir, babe. Moussa. Ça va? waaw na xam. maa ngi si jàmm. mais nii nga def. waaw gis nga maa toog di la xaar rek. sa robe bi rafet na de. merci beaucoup babe tuddee naa la ko. ah macha allah. ana sama xarit mo. Fama dafa am appel moo tax mu génn léegi nii mais xam naa du yàgg dara sama fi bàyyi bagage yi nii yëpp. Fama dem bàyyi la ci kër gi yow kese. waaw lan moo ci nekk. non c'est pas possible. ni Miss Fama yow kese la fi bàyyi. waaw lan la. mais bu la dara dalee nag. babe dara duma dal maa ngi si jàmm. mais du yàgg léegi. non mais lii ñëw xamoo lan la xamoo kañ la. dara duma dal babe. wuyu ma lii sama responsabilité daf ci engagé. Fama warul génn kër gi di la fi bàyyi yow kese. léegi du dem na doxi soxlaam dem na yoonam yow it jógal nga dem sa kër maam kii mën laa suivre boppam la tal ñëwal nga préparer say bagage ñëwal comme dem na yow it da ngay dem ñëwal da ngay dem ñëwal da ngay dem kaay préparer say bagage da ngay dem da ngay dem. Bonsoir, Bidou. Oui. Coucou Chantal, ça va? Ça va et toi? Ça va bien. Bien. Me dis quoi? Ça va ma belle? Qu'est-ce qu'il y a encore? T'as toujours pas trouvé de solution? C'est toujours la même chose. Essaie d'en parler à Bidio. Elle est ici et connaît tout le monde. Parce que toi toute seule, tu peux rien trouver. Je vais essayer. Chantal, Tu veux quoi? je m'apprête à cuisiner. Chantal, qu'est-ce qui se passe? Tu sais, je suis venue ici pour travailler, mais c'est pas tout. En réalité, je suis venue chercher mon mari. Comment ça? Quand j'étais au Burkina, j'étais mariée à un Sénégalais. Après, il m'a dit qu'il venait ici pour ses affaires et tout. Oui. Je n'ai plus eu de ses nouvelles. Quoi? Faut pas pleurer, s'il te plaît. Je ne sais pas, c'est vrai que je n'ai pas un comportement facile à supporter, mais bon. Depuis là, je le cherche, je ne le trouve pas. Chantal, s'il te plaît, arrête. Faut pas pleurer. Tu l'as appelé, mais ça ne passe pas. Tu sais, je suis prête à redevenir, même si c'est sa deuxième femme. Mais Chantal, est-ce que tu pourras le faire? Tu sais, quand je suis venue, puis j'ai vu de la manière dont tu te comportes avec ta famille,
Ça m'a beaucoup plu. Tu supportes assez de choses. Et je me dis que je dois faire comme toi parce que tu es un exemple. J'aimerais que tu m'apprennes à préparer les recettes de chaud. D'accord, ok. Écoute, je vais t'aider. Je vais tout apprendre. Faut pas pleurer, s'il te plaît. Merci. C'est bon. Mimi damaa bëgg nga déglu ma bu baax nga jox sa borom kër bii respect bu mat sëkk nga réglé nga nite man mii sa ndey fa ma toogoon ba tey jóguma fa tasuma fayuma macha allah maa ngi toog di sëy te nag doom ndey ja ndax buy nàmpal da koy xool yow luy sa problème ngay jëbantoo ko bañ lu ne nga def ko damaa bëgg nga jox kii respect force nag dégg nga li ma la wax la déggoo ko jógal nga tuubal ko nga baal di ju àq jógal dama ne nga sukkuraam laa la wax sukkal waaw maa la ko ñaan rek jàppale ma rek nga téye ko ngir jëmmi yàlla ndax boo ko wàccee du dugg sama kër de kii maa koy faj ba mu wér bu dee dafa yori rab. pour ma wax la dëgg kii dama pare woon ci ay mbiram complètement waaye jabar joo xamante ne si moom kaani saram ñoo yem tuccal la maa tuccal ba kenn xamatul lu may nurul fan la ko teg amul jàmm amul salaam moo ngi nii wex xaati la def du ma nelaw ci jàmm du ma ndekki ci jàmm du ma ndogg ci jàmm mu ngi nii mayu ma ko dama am lu may seet moo tax ma koy baal sinon dina àgg ak moom foo xam ne bëgguma foon àgg ak moom. ah subhanallah ëpp naa def ëpp naa def. kii moom damaa yaakaar ne bi ñu koy nàmpal xool la woon kii daa am leneen lu attiré woon attention. kii danga may bàyyeeg moom maa koy réglé ba mu mel ne montre jar na ma sol sama baa ñëw fii defanteeg moom ba dëkk bépp xam ko. ah réglé ko de. dinaa ko réglé. réglé ko de. lan la di cëpp di lay di mel ne jinaxu bu ma wax loo de te bu ma yëngal. Chantal, est-ce que tu as une photo de ton mari? Attends, je vois. Tu le connais? Non, je ne le connais pas. Chantal, ne t'inquiète pas. On va t'aider à le retrouver, d'accord? Le Wally, là, c'est pas ton ami, là. Bien sûr que c'est lui. Tu le reconnais pas? Il t'a déjà dit qu'il a vécu au Burkina? Il m'avait juste dit qu'il allait partir en voyage. Ah, c'est chaud, hein? Dumbuya laa doon seet. ah kooku dem na bu yàgg keroog dama ko abaloon fii rek man maa nekk gardien bi kooku dëkkul fii de. moom fii la dëkk de fii laa ko fekk. déet kooku dëkkul fii kenn dëkkul fii man maay gardien bi fii yaa booy. kenn dëkkul ci kër gi. fii man maay gardien bi déggoo de ma la wax ki ngay wax xam naa ko dem na dañ ko abaloon fii rek mu fanaan. ah xam nga ko fan la dëkk. xaw ma ko dama laa gis nga sax ñaari fan yi gis naa la yow yaa ngi jaabanti dem ak a dikk. ba man pour man sax bi ngay dugg ak a génn damaa defaroon ci mbokkam yooyu nga bokk. est-ce que man jaawalewu ma. déedéet soxna si jaawalewu ki ngay wax moom la. lu ma wax loolu moom laa soxla. baat jàmm. waaw moom si boppam rek laa soxla sëñ bi. kooku de man wax dëgg yàlla de. ah mënuma ko gis. loolu xew. baat jàmm. sëñ bi bu ma wax loolu. waaw lan moo xew waxal ak man mi jàkkaarloo ak yow kay waxal ak moom man. laa soxla moom laa soxla. Bidou? Oui. Tu me laisses cuisiner aujourd'hui?
D'accord, il n'y a pas de souci. Mais, quoi? On va faire comme j'avais fait avec Mylène. Je fais la rupture. Ah, ok. Je fais le plat de résistance. Y a pas de souci, ça me dérange pas. Je vais te proposer une spécialité de chez moi. Laquelle? Sauce arachide. C'est comme le mafé. Chez nous, on appelle ça sauce arachide. Il n'y a pas une grande différence. Ok. C'est bon? T'es prête? Top. Comment tu vas? Ça va bien? Bidjo, elle n'est pas là. Non, c'est pas grave. Toi, tu es là. Ok. Ça fera l'occasion. On va partager quelques trucs. Ok. Ok? Bon, tu sais, depuis le premier jour que je t'ai vu, je ne peux pas vivre sans toi. Pourquoi tu ris? Non, je rigole pas. Vas-y, je te Non, sérieux. Ok. Mais mon s'évapore. À chaque instant, je vois Mylène partout. Mylène, en grosso modo, je t'aime. Je veux que te maries, hein? Ah, ça arrive là-bas. Si j'ai un problème. Mais il faut arrêter de me rire. Non, je ne ris pas. C'est bien, c'est bien. C'est bien. Oui, je vais réfléchir et... Tu vas réfléchir. Ne parle de personne, hein? Non, t'inquiète Ça pas. va rester entre toi et moi. Il n'y a pas de problème. Ouais. Hé, ma cousine. Hey, vous les Sénégalais, même pour donner de l'eau, vous rendez belle. J'ai dit, il y a un jeune en bas là. Il a des dreads comme ça. Tu parles d'Ismaël. Oui, Qu'est-ce qu'il y a? c'est mon dragueur du jour. Quand je mange, je pense à toi. Quand je dors, je pense à toi. Figure-toi que le gars, il veut me marier. T'es sérieuse? Je t'ai dit, j'aurai 5 gars sénégalais. Si tu fais pas attention. Plus Tu un n'oses pas. croustillant, un bébé croustillant. Tu n'oses pas, tu n'oses pas. Mais parlons de ça. Wally, tu l'as appelé? Pas encore. Faut le faire. Faut le faire parce que ça devient bizarre. Ok, t'inquiète. Regarde, c'est bon. C'est bon. On y va. Chérie, ils sont là. Miss yaa ngi toogoon fii Miss yaa fan nga war a def Miss ay man lii ba naa ko waxee kii mbaa daa matu sama gannaaw gi Miss yaa kii nii comment mën a déggee nii illa Miss yeewa Miss.
Miss kër waaw kay kër yow da ngaa ñëwoon fii de ma wala yaa ngi doog wàcc. mais yow ñu ne leen miis toogal nga surveiller ko ci kër gi nga génn dem sa yoon bàyyi ko fi bi ma ñëwee fii laa ko fekk mu tëdd di xalam. kan ma doon xalu. damaa mujj dem génn ci biti woote ñu jàppal ma ko. jàppal pour ma yóbbu. kon mi sama mat. bu desoon samay loxo lan laay. kër wooyu ma waxal xel nag nit yàlla matoo fi moom gaawee noonu fan na ne waxuma dëgg rek. damaa continuer moom kër maama. yow laax bi nëbb sàngas sooy weexi ngay mel ni sunguf meew yow bi la. non gaawee ne nag ba mu neex la nga ne kër maam moom prétexte nga ba yóbbu ñu jàpp kër maam mais doo toog dana ne yow. lu baax ci ma ne. ok muy invité na. ma gis rek mooy nuyoo su mën a fay baax na su fayee def am problème. yaay. yàlla moo xew yaay. yaay. waaye Mass ni nga ma gisee rek la nag. Faliano. yaay. ñëw nga. nga ma gisee rek nga xam ne ñëw naa ngay toog ñu naan laan toog nga taxaw ñu ne la yaa ngi taxaw ñëw naa gis nga ma jarul laaj. ah Biddew daf mel ne pilon nga defar tey de gisuma la woon sax bi ma ñëwee yaa ngi si waañ wi. ma chérie heure jot na. allez bismillah. man de seetal ñaar yi ci gën a duun yi ci gën a pataax nga jox ma ko yaa ko doon togg di nga xam dañuy ëppante. defal ma ko ci assiette. na ci ëpp de ñaar yi ëpp. ñaari moo ëpp. yow sa loxo moom macha allah. jërëjëf yow ku tàmm sa togg. laay foo mën a dem dangay waaxu gaaw daw si. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànj gën a melax. ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. ma chérie. daanaka formation bi mat na de. waa gis nga. Guéaba di neexul ba neexul mais sa kër gi mooy Afrique mon Afrique nord est ouest ak sud fii la Guéaba di Biddew daal mokkal nañu man sax damay jàngiwaat. macha allah. xool ko ak son beau sourire comme Biddew buy tàcc. bravo. Vous allez bien vous régaler. tu as réussi de man lekk gu ma mais xam naa ne xet gee ma du. jàmm rek.